liggéeykat yu ndem si yàlla si ama SIAS Sénégal Sotrac ñooñu tamit buñ mënee waxtaan si seen biir xool nañ leen di taxawoo parce que nag ñi ngi sonn nañu ñi ngi seen grève bi ba léegi te puis saa su ne ñu sa bëri si ñoom sa jot nañu ñàkk seen bakkan kon nañ leen taxaw kon nag yéen a kaay basma yéen a kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee di tribune dafa ñëw ci li nga doon waxtaanee sànq 14e législature bi Macky Sall moom bu fekkee loolu lañ doon ut ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar benn majorité bu baax bu am toogu majorité absolue loolu amu fa donc gagné nañu mais amuñu majorité bu nga xam ne mooy tax ñuy buur di buum mi sa assemblée nationale Yewwi nag nee nañu résultat yi nga xam ne jot nañu ko génne ni ki démb dañu koy bañ ba tëdd si suuf ndax am na ci ay PV yu nga xam ne nii ñoom signé wuñu ko te nee nañ dinañ saisir Sénat nga xam ne ñooy organiser élection yi loolu nag na leer ñoom résultat yi engagé wu leen seen yoon nekku si loolu la ñu wax ci yéenekaay bi retour en force de l'opposition l'incontournable alliance wax nañu ko nag gis nañ opposition fu mu nekk dafa gën a am doole te diir nañu mbagg nag waa coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñuy wax opposition intercoalition Yewwi Wallu si la bokk waaye itam bu ñuy wax opposition dëgg bu dellu ci waat si li nga xam ne mooy dooleem moo di waa Wallu di parti démocratique sénégalais dafa mel ni fu mu nekk nii ñoom ñoo si gën a wane seen bopp ci li nga xam ne moom mooy élection yi ndax nag ñëw nañu wax 24 sièges sa assemblée nationale Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall Pape Diop fu mu nekk nii ñoom ñoo téye assemblée nationale ñoom ñetti ñii nga xam ne ku si nekk sa benn siège nga am bie boo ñu xam ne ñoom ñoo téye assemblée nationale ñoom si ñoom la ñuy dépendre ñu jox ñi majorité dépendre si ñoom ñu àndax ña sa des kon nag ñoom ñetti doomi pendanaar yi askan wi ñu ngi xippi seen i gët di xool ñoom nan la ñuy doxale sa assemblée nationale kon nag ñoo téye assemblée nationale ñu àddu jëmale ba tey ci yéenekaay bi ak président Bissau bi di Umbalo moom nag def na jéego bu rafet ci waxtaan déggoo nga xam ne dox na ci diggante Sénégal njiitu réew mi président Macky Sall ak fippu yu Casamance nga xam ne lépp ci biir Sénégal la mais waxtaan nañu ba yëkkati drapeau bu weex bi ngir nag ak déggoo jël ngànnaay yi teg ko ci suuf bu ñu mënoon gas ngànnaay yi suul ko sax moo gën xam nga boo ko tegee suuf dafay neex a jëlaat donc nañ jël ngànnaay gas suul ñu jàll ci leneen débauchage de députés de l'opposition wax nañu ko sànq mënul ñàkk bu fekkee ñoom dañu bëgg amaat seen majorité bu baax majorité confortable Assemblée nationale faw mu am ñu waxtaanal ci opposition bi démb ñu ngi ko doon waxtaane si investi yu Yewwi askan wi Yewwi Wallu wala Yewwi askan wi am na si ñu nga xam ne nii muy suppléants yi seen mentor dañoo gedd dem ndax ñoom it dañuy àndax ñooñu dem te buñ demee ñan la ñuy votel li ci kanam raw li gët mais ñett ñii nga xam ne tamit moo di Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall ak Pape Diop ñoom it fu mu nekk nii ñu ngi leen di courtiser di xool yenn proposition yi du ñàkk nag parce que doole doxul jàmm te malet tamit doxul jàmm mais bu fekkee yaa ngi sa ngor ak sa dignité yaakaar naa ne malet fu mu la fekk fi la lay bàyyi. nañ ci bàyyi xel. malet kay jàmm lay dox. waaye fu mu jógee day bëgg ki ko gàddu day bëgg ka ñu koy jox. waaye doxul jàmm ci askan wa nga war a représenter. du dox jàmm si ñoom. waaye yow jàmm ji ci yow miy gàddu malet bi ak sa ka ngay jox malet bi képp lay yem. kele adopté la. xaalis doo nekk député du peuple député diw ngay doon. malet mooy clé adopté buntu boo ko roof mu dugg. day ubbeeku de waaye nag bu ubbeeku après nag la ngay fekk sa biir bi yëpp surprise ba lay fekk sa biir. te askan wi léegi seen caw sa xiir la ñu yor. clé passe partout. mais askan wi seen caw sa xiir la ñu yor. boo gàddoo malet bi dem billaay di nga li ñu naan lambi golo ku jóg daanu di nga bëggul foo jaar mu lay të. foo dem askan waa ngi yow seen xiir di taxaw jàkkaarloo yow. lu ci manti doon Sitor Ndour nag yéenekaay bi ñëw na ci ax mbirum viol bi nga xam ne dañ ko ciy tudd moom ci boppam nee na ñoom a nga rëbës xale bi nag nee nañu 16 ans la am fukki at ak juróom benn mu daal di koy sàkku yéenekaay bi dikk na ci Vox Populi dafa ñëw ci majoritaire si li nga xam ne moom mooy élection yi 82 sièges la ñu am waa coalition Benno Bokk Yaakaar waaye taxul nag ñu am majorité absolue waaye Yewwi 56 la ñu am waa Wallu 24 donc ñoom ñooñu boo leen boolee taxul ñoom it ñu am li nga xam ne moom mooy majorité bi ñuy laaj kon nag fi mu nekk nii gis nañu ni kon ñoom ñaar faw ñu boole seen doole te bu ñu ko boolee 80 sièges la ñuy am sa assemblée nationale ba tey waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo leen di maanaam jiitu 80 sièges donc li si des kay moom mooy Pape Diop Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall ñetti doomi pendanaar yi nga xam ne nag ñoo mën a nag tas carte gi fi mu nekk nii ndax mbiri seen loxo la ne Mimi Touré
Aminata Benno ñoom ci boppam démb fësal nañu seen ak mbégte bi résultat yi génnee woote nañu seen am ngoyaan fecc nañu bége nañu taaxuraan nañu def nañ lu ñu leen sentir démb sax xam naa ñoom tuuti ñu wootee tëggum bool national ñoom waa comme Ousmane Sonko du mu doon def tëggum bool national bi ñoom tuuti ñu woote tëggum bool national en tout cas bége ñoom seen bége local la ñu def si seen siège xàppi nañu bége nañu ndax nee nañu ndam li leer na donc amul xuloo ñu xeexuñu ndam bi tegu na seen loxo jamono jooju nag Déthié Fall ak Ousmane Sonko nee nañu bu fekkee da ngeen di béggee di fecc di xool noo leen di dundee seen mbégte dee boo ngeen xam ne du yàgg de ndax résultat yi dinañ ko topp ba si cëppaandaw ga résultat yi kenn du ko fi bàyyi mu jàll ndax nag bëri na ci ñoom bañ nañ ba sax nee nañ du ñu suñu PV yi nga xam ne moom mooy dëggal ndam li Walf Quotidien dafa ñëw ci drapeau blanc ba nga xam ne yëkkati nañu ko waanu Casamance fipp yi wéer nañu ngànnaay yi bu ñu yemoon rek ci gas ko suuf sax moo gën alors loolu nag waxtaan la bu dox si diggante nag Umbaalo ba nga xam ne def na ci ay jéego Umbaalo nag temps yi moom xool na suñu réew de Umbaalo xool na suñu réew de ndax dalal na fi Ousmane Sonko ah depuis tamit lii yëfam la am na leneen lu war a ñëwaat fii amul corrélation. link ndax amul link. daa delloo mbatt bi gendarme rek. mooy président CEDEAO aussi. li ñu ko lebal. Mballo. waaw. donc c'est normal. zone bi mu nekk aussi parce que moom moo nekk frontière. moom da koy arrangé. jàmm mais dafa arrangé aussi Macky Sall parce que comme partenaire am la mën nañu wax sax ni xaritam la rakkam la. moom it mu jàpp ci combat bi maintenant moi j'ai une question et j'aurais bien voulu savoir est-ce que Ousmane Sonko a joué un rôle dans cette affaire parce que daje nañu waaw daje nañu ci yàggul dara mu toog tuuti ñu indi lii bon s'il a joué un rôle c'est tant mieux sinon je pense que c'est une bonne chose tey malheureusement peut-être politique bi moo fës ci journaux yi mais lii lu am solo lu dul jàmm ko gën a asma ku nañ ci bàyyi xel bu baax Benno gagne et perd la majorité te nag bu perdre la majorité sa Assemblée nationale na mu bëggoon liggéeyee wala na mu bëggoon buuree di bummi wala na mu bëggoon dicté ay lu am foofee sa Assemblée nationale dootul mën a nekk loolu nag gis nañu ko président Macky Sall kon nag mu neex ko mu naqadi ko faw mu négocier ak opposition bi Yewwi Wallu nee nañ dañuy dugal recours vers un blocage institutionnel borom xam-xam yi nag faw ñu dikkaat ci doxalinu Assemblée nationale cas de figure bi ñu nekk nii nan lay demee njort na comme ni mu ko waxee rek blocage institutionnel Thierno Alassane Sall Pape Djibril Fall ak Pape Diop ñetti doomi pendanaar yi fu mu nekk ñoo téye Assemblée nationale dinañ dikkaat ci Balla Gaye 2 ak nag Gris Bordeaux démb xam nga jot nañu ko waxtaanee fii ci Sen TV ndax lamb joojee le 7 août lay doon te nag donc boo leen ko bëggee seetaan sax fii la télé des grands événements dinañ dikkaat ci combat boobu Gris Bordeaux Balla Gaye waa Géejawaay lax fan waa Fass donc Géejawaay Fass ñu xool ni làmb ji di mujj après Mamadou Fofana il faut mu résultat provisoire législative yi Benno en quête de majorité absolue donc bu fekkee bëgg nañu majorité absolue faw ñu fu mu nekk nii nag doxantu ci biir dem seeti ñenn ñi fii la politique dëgg di neexee parce que la xewoon Guédiawaye ak El Hadji Ahmed Aïdara moo xewaat sa Assemblée nationale parce que Ahmed gagné woon na mais yenn ci ay conseils donte waa Parti démocratique sénégalais waa gëm sa bopp joxe woon nañu ay consignes ne voté leen Ahmed mais ba ñu demee leneen la ñu gis leneen la ñu gis te loolee nag est-ce que duñu ko gisaat Assemblée nationale. mat naa samp la. waaw est-ce que duñu ko gisaat Assemblée nationale. ñu ne diw boo leen demee jàppale leen waa Yewwi Wallu dem leen mais biñu demee nga gis si ñoo xam ne nag demal nañu seen bopp def leen li ñu sentir ndax loolu moo xewoon sa Géejawaay la xewoon sa Géejawaay mooy xewaat sa Assemblée nationale Ahmed moom miin na ko bu demee Assemblée nationale moom dana xam na mu koy gérer. seen jubilé bi ñuy jubilé Mame Mbaye Ndiaye moom la Sénégalais yu bëri comprendre ñu. seen mbégte bi. parce que mais nag victoire même bu dee +1 sax victoire la. ñoom kay dañoo perte. non dama la bëgg xamal ne bu ñu nee victoire la moo di ñoom am nañu 80 sièges ñee am nañu 56 ñee am 24 même boo ko boolee 80 82 la dañu am ndam parce que waa dégg ma expliquer. xam nga boo ko bëgg a analyser. non dafa lay expliquer analyser wu dama ne la. ñoo am ndam boo xoolee chiffres yi parce que ñoo jiitu. si nan la ñu xamee ne ñoo perte mooy dañu dellu ginnaaw. dañu dellu ginnaaw ci li ñu amoon. 25 députés
am 82 députés nga ne yow da ngaa victoire nga loolu da ngaa perte. moom laa la bëgg. loolu défaite la ci régime bi. ñoom dañu dellu ginnaaw. dañoo dellu gannaaw. amatuñu majorité assemblée 42 nationale. presque député perte nañu. dafa moom ne c'est moom mooy score bi gën a ndaw. ci législature ci camp présidentiel. Abdou Diouf bi muy Abdou Diouf parti socialiste en 1980 je pense c'était en 98 c'est une élection législative. parti socialiste donte xaw nañ ko ërtal. bi gënoon score am amoon na 93 députés yooyu temps c'était 150 députés ñeneen ñi séddoo ay PDS am 23 députés ci 98. ñu xool par exemple boo demee 2007 mooy avant la chute donc quelques années après du Parti démocratique sénégalais ak ñu mu àndaloon PDS wala coalition Sopi. la ñu amoon ci ay députés 131 députés la ñu amoon. sur 150. ñi si des seddoo li si des muy ay ànd defar Sénégal et cetera nga ñëw ren ji ñoom ñu ne la ñoo gagné mais gagné sans gagner parce que c'est li ñu naan une victoire au goût amer. nañ ko nangu. mënoo nekk di jubilé di fecci dama ne la gagné nga d'accord de l'existant mu di bu ñu delluwaatee ci gannaaw 2017. waaw ñoom ñoo fi ëppale. man loolu laa lay wax dama ne la 2017 ñoom ñoo ëppale am 125 députés. loolu am na. 2000 nga ñëw 2022 nga retrouvé wu ak 82. mais loolu moom da ngaa perte presque. loolu mooy loolu lecture la ci beneen lecture. mais loolu amul beneen lecture pour une première. pour une ne waa première Benno Bokk Yaakaar dañoo perte parce que dañu dellu ginnaaw. waaw léegi fecc léegi ñoom dinañ fecc parce que ñoom dañu waxoon ne ñoom ñooy gagné ci élection yi te chiffres yi ñuy joxe loolu la firndee ñoom ñoo am 82 ñii am 80 boo leen boolee léegi ñoom loolu la ñuy fecc mais ñoom dañu jàpp ne waruñu ko mën a fecc parce que seen ak dellu ginnaaw la fecc nañu seen musiba kon. waaw léegi fecc nañu seen musiba loolu la tamit ñoom ñu xam ko te yëgguñu ko ñun. est-ce que amuñu ñu leen war a fekk si ci ñett yooyu nga xam mais démb Abdoulaye Seydou Sow wax na ko nee na ñu ngi waxtaan si am na opposition bi si biir opposition bi si am nañ ci ay xarit. waaye les rescapés de Benno député bu fi caw sa xiir Ahmed Aïdara de mi ngi yor caw sa xiiram toog ci kaw otoom di xaar rescapés yu Benno Bokk Yaakaar comme ni ngeen ko waxee démb fecc nañu mais Mamadou Fofana nee na fecc nañu seen musiba démb fecc nañu seen ndam mais fecc nañu seen musiba lu mu ci manti doon plan bu wàllu Yewwi boo sukkandikoo ci source a jàll na donc li ñu ci bëggoon am nañu ko waaye Yewwi wàllu li ñu bëggoon kon am nañu ko seen plan bi jàll na les bases de la paix mooy li ñu doon waxtaanee sànq MFDC wéer nañu ngànnaay yi waxtaan la bu nga xam ne Umbalo ànd ak président Macky Sall ak nag waa MFDC ñoom ci boppam mujj nañu ci am ndam moi député les histoires donc inconnues des 9 visages de Yewwi parce que ñu ngi nii ñu si bëri kenn xamu leen ñoom waa Yewwi yi si boo xoolee ay kanam yu bees yu nga xam ne gars yi miinu ñu leen ci arène politique bi ñoom ci boppam ku si nekk raconté na mais Thierno Alassane Sall moom bu fekkee nee nañu si moom la ñu yaakaar bee boo ñu dem toog te moom opposition la ne te opposition lay masa nekk moom dëggal na ko. mais ci ban opposition aussi. waaw loolu tam moom it dina ko leeral. ah ok Thierno Alassane Sall moom daa leen opposition la te opposition la mas a nekk je reste ancré dans l'opposition moom ci boppam wax na ko moom Thierno Alassane Sall asma dee ma wax temps bi de foofu dee ma wax fu ma toll. Macky majoritaire loolu la l'exclusif génne l'évidence l'état du Sénégal et les MFDC maanaam waxtaan bi dox si diggante MFDC ak na njiitu réew président Macky Sall ba ñu wéer ngànnaay te loolu c'est une bonne nouvelle gis nañu ko Thierno Alassane Sall Pape Djibril Fall ak nag Pape Diop fu mu nekk ni ñoo yor caabi assemblée nationale ñooy tëj ñooy tijji ñoom ñett ñi xam ne ñoo si gën a néew la ku si nekk benn toog nga am ñooy tëj ñooy tijji fu mu nekk nii ku fi bëgg boo ñi war a fecc dëgg ñoom ñoo yor tëgg bi buñ la tëggalee rek nga fecc buñ la tëggalul moom doo fecc fu mu nekk nii ñoom ñett ñoo yor tëgg mu baax mi doonte ñee jot nañu fecc ba noppi mais tëgg mu baax mi ñett ñi la kuñ tëggal nga fecc assemblée nationale donc nañ ci bàyyi xel bu baax le Sénégal et le MFDC signent un accord de paix et de dépôt des armes donc loolu moom c'est une bonne nouvelle Sénégal jàmm réewum jàmm la jàmm rek moo fi am Benno perd sa majorité absolue kon nag mënatuñu buur di bu mis assemblée nationale donte ñoom ñoo ëpp lay député waaye nag wax fa dëgg neex yàlla la amoon dootul amati député Macky Sall la député Benno Bokk Yaakaar la député yi nga xam ne dañuy xeex seen maraakis yi di dem yooyu yëpp dootul amati assemblée nationale ndax nag fu mu nekk nii lu waaye xamadi war a xam ne nag amuñu majorité absolue nañ ko def seen bopp
nite jot na. ban heure. nite jot na nite. te am nite moom bu dañee si nit rek yaa bàyyi bi ñooy yem. lamb ji Mamadou Fofana. waaw amati ngeen lamb de. Balla Gaye 2. Balla Gaye 2. laata ñuy dem si Odia. Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux lamb ji daf ci ñëw. tout peut arriver kawo man na ne. waaw texum biir man na ne. caxabal man na ne. nooji moom day compliqué parce que ñoom ñaar ñëpp ay borom kii lañu. donc da xamuñu nag noonu yow ban nga ci sentir kaw day gaaw. ils doivent être prêts à livrer donc 50 minutes de combat xef xippi la ñuy bañ nag. mooy combat yoo nga xam ne da ngay léetoo rek kenn daanu bëgguñu yooyu. 50 minutes la ñu bëgg boo xam ne nii léetoo daf ciy am combat dëgg da ci am. physique da ciy am. Sénégal yi loolu la ñuy laaj Max Bergane loolu la xam le nee na ñaar ñii combat moo leen boole kon nag nanu bëre. combine bëre la ñuy bañ bëre la ñu soxla diggante Gris Bordeaux diggante Fass ak Guédiawaye. Max. waaw Max Mbergane borom baax yaay. ay 50 am rek la yor moom. en tout cas combat la de ñu jeexale xal li nga xam ne moom mooy Odia Asma. gis nga ci ay image yoo xam ne ni am ak Ousmane Sonko ñoo den ne ñoom ñoo taxaw Ablaye Wade ak Ousmane Sonko Ablaye di def comme kii tiktokeur boobu sénégalais bi. Xabilam. waaw di def nii jàkkaarloox Pape Diop bokk gis nga ak taf bi. moom rescapé sëñse Pape Djibril Fall comme ta karatéka la moom it ci rescapé ak kay Thierno Assane Sall moom moo jullam kalu. non moom mooy Perrier. mooy Perrier neen Thierno Assane Sall mais Aminata Touré moom borom mi ngi dakk sax. xoolal Pape Diop. waaw waaye borom buntu yi ñoom fekk nañu seen buntu parce que askan bi apparemment bëgguñu buntu bi. Cheikh Alassane. waaw buntu bi la. buntu bi ak naataange. xam naa buntu bi dañ ko monté mais dëgërul. moo tax gàtt nañ seen buntu dem. Aminata Touré moom benn dàll bi dem na. ndekki na ba benn daal moom ndaw rabbi na. waaw ndaw rabbi na dakasa na def na lu ne. démb nee na am benn daal sax la dese di. waaw benn daal la dese. comme nit ñi xam naa dafa ñàkk benn daal.